massawu sunu mbokk waaw Ousmane Sonko waaw waaw wa tabarakallahu coono yi mu daj jamono yi yëpp waaye nag yëf yi mu toll noonu wolof yi ñooy wax ni ku bëgg akara da ngay ñeme kaani waaw bu ko defee moom itam ak ñi ci des ñëpp Khalifa Babacar Sall ak ñi ñu bokkal coalition bi yëpp ñu ngi leen di encourager xëy na nag nit ñi dinañu faral ku ne naan waaw Moustapha Sy moom ci la bokk mais kenn du ko gis lu ma fay wuti comme am naa ñu ma fa nekkal ba noppi bi ci des mooy bu ma leen téyewul ci mystique du ñu yegg si fii ba tax na kon nag nañu bàyyi ñun ñu féetewoo ci barke mag ñi rek comme nee nañu ñu ngi def seen procès lundi procès appel bi ci niveau Sonko ak procès appel ci sunu waa PUR ñoom Massata Samb ak Mamadou Dian ñu bàyyi leen xel rek te ñu ñaan ci mbaaxu yàlla incha allah booy boo ñoom nag ñuy tëral jàmm loolu rek laa leen di wax waaw. kaddu yi Serigne Moustapha Sy Al Maktoum moo ko yëkkat ni ki démb fële ca Tivaouane ginnaaw bu ñu doon célébrer li nga xam ne moo di guddig laylatul xadr gi fa tabarakallah foofu ca Tivaouane mu indiwaat ay témoignage ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko di ko massaw waaye tamit xam ne ku bëgg akara da ngay ñekaane comme ni mu ko waxee ñi nga xamante ni ñoom la jàkkaar lool il faut nga am nooy xeexee ak ñoom sinon daal doo si génn daal muy lu doy waar loo xam ne daal yéeme na lool ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa nguur gi nag am na lu njort ba tax seen mesures yi jël moom tar na lool tere de rue ñu daw Dakar dem di kii circulé tuñ ci loo xam ne procès en appel donc la daal li daal doo xam sax lu mu ñu daal mel ni ñoom daal dafa am lu ni xalaat wala lu ni njort moom daal mi ngi noonu daal doy na waar lool mais yàlla na yàlla def ci Sénégal jàmm waaye sun njiit yi moom war nañoo xoolaat seen toogaay bu baax a baax daa moom dañoo mel ni koy napp askan wi quoi lii doo xam lu mu nuru sax lii doo xam lu mu nuru procès en appel rek yow nga tere nit ñi liggéey dox seeni soxla wàcc dëkk bi yëpp ay buuma ki gendarmerie lii daal lii de buñ ko naree jàppoo nii sax xanaa kon moom Ousmane Sonko bu waree wujji ci coow li nga xam ne moo dox digganteem ak Adji Sarr moom loolu moom naka lay demee procès en appel boo xam ne yow Ousmane Sonko sax bu ko neexee mën naa bañ a dem ñu mel ni daal maanaam su moom guerre day bëgg am wala dara dañ ko seetloon ci bii jàll moom le 30 mars bi comme mesures yi ñu jëloon fii nii ñu ñëwaat tey la 17 bi defaat comme noonu mu mel ni daal léegi moom changement am na ci bu Ousmane Sonko